bismillahi rahmani rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ñu si waat ci suñu darsu miraas te ñu ngi jàngale masalatu radd miraas. Radd mooy ñu séddale miraas bi ba pare kenn ku ne cër bu la yàlla joxoon ñu jox la ko te alal bi des parce que sixaam yi dafa ëpp ñi nga xam ne ñooy borom sixaam yi. Souvent nag fekk na baytumaal am na dañ ko delloo baytumaal amul nag si naa leen leeral d'accord na ci radiyallaahu anhu mu ne d'accord na ñu def radd waaye ñaari way dencante ñoom duñu leen def radd. aywa leeral yooyu mën na jël dara sama bopp bu ñu defoon gudd. léegi kon kii dafa génn àdduna bàyyi fi ñaari mbokk yu mbokkam ndey kese kon na bokk ñu bàyyi ndey kese lañu bokk ak benn mbokk boo xam ne bu jigéen bokk na ñoo bokk ndey ak bàyyi. bu dee ñoo xam ne ñoo bokk bàyyi kese moom yu góor yi yu jigéen yi ñoo bokk ñu doon waaye nag ñaar la ci bàyyi yu jigéen bu doon yu góor yi ñooy léegi su ko defee ñoo ne ñaari mbokk ci wàllu ndey ñaari mbokk yu jigéen ci wàllu ndey bu ko gën a bëri danañu doon sulus waaye ukhtu shaqiqa mooy mbokk bu jigéen boo xam ne mbokk faatu dañoo bokk ndey ak bàyyi moom nisfu lay doon. nga xool ñaari maqaama yi muy ñaar bi muy 2 bi ak 3 bi mu nekk tabaayun ci li ñuy wax al amsaal al arbaa bu nekkee tabaayun lan mooy sama anam ak jëfandikoo ngay da ngay sabb lépp ci lépp sabb mooy daal mooy multiplier ko da ngay jël 2 bi multiplier ko ci 3 bi nga ne 2 fois 3 bu mu lay jox 6 nga def nii kon 6 la 6 lan mooy sulusam kon ñaar ñuy sulus lañu war a am sulusu 6 2 la sulus mooy 2 tiers yi 2 la kon préfet nga jox ñaari mbokk wàllu ndey 2 aywa otu saxee ko nu mu war a am genn wàllu 6 ñaata la 3 nga jël 3 boole ko 2 muy ñaata 5 ñu xam ne kon alal ji séddale ni bi juróom benn sédd bi ñëpp jëlee kon des na benn kon nag benn bii nag dañ bëgg a def rabb comme nag ñoom nekkuñu ku xam ne ni bokku ci rabb bi comme kenn ci way dencante bokkuñ ci kenn kon nag su boobaa dañuy wax ne dañuy jël cosaanu masala bi rampale ko ak boo boolee ñoom seen cër souvent nag léegi kon da ngay baare 6 bii fi nekkoon nga daal di def fi 5 nga daal di def fi 5 suba kon alal ji léegi nga koy xaaj juróom benn da nga koy xaaj juróomi xaaj bu nga xaajee juróomi xaaj ñaari mbokk wàllu ndey jël ñaar aywa ukhtu shaqiqa mbokk bi nga xam ne moom ko faatu ñu bokk ndey bàyyi mu jël ñett su ko defee muy juróom mu daal di jeex kon su boobaa noonu lañ koy defee radd. léegi nag ñu defoon leen misaal su fekkoon ne nag ki ñuy doon dafay bàyyi woon ala sabili misaal 500000 léegi kon 500000 boo ko séddalee 5 lu mu lay jox lu 100000 la lay jox nga def nii 100000 bi ñu tuddee qaasimul mustarak nga def nii jox la 100000 francs 100000 francs bi léegi kon suba kii 2 la ci amoon 2 fois 100000 francs lu lay jox pour 200000 kon suba gis na kii 200000 lay am aywa 200000 la ci am borom 3 yi 3 boo ko defee ci boo ko multiplier par 100000 lu lay jox 300000 gis nga kon moom mu am 300000 francs dañu nekk francs nga def ko faari kon suba loolu mooy masala boobu asalaamaaleykum wa rahmatulah.